ñu tàmbalee nuyu ñi seetaan ak di déglu sénégaliser yi maanaam suñuy mën-mën ayu bés bi nag ñun dañ ko jagleel Amadou Mahtar Mbow bi wàcc liggéey ko doon dàkkantelee bi mu nekkee ci mouvement scout yi jaar bu njaxlaf su loolu weesoo nag ñu jublu ci xew-xew yi nga xam ne fii mu nekk nii ñii politique ñii ngi waajal élection yi ñii nag ngi mel ni ñoo xam ne daal ñu ngay daw bi ñu amee tànk ñu tàmbali ko ci Amadou Mahtar Mbow moom daal dafay doomu réew moo xam ne àddina bi yëpp ràññee na ko moom nag ci fan yi la nelaw bi muy nelaw nag am na téeméeri ak ñett Amadou Mahtar Mbow dafa ba muy xale nag ba muy ndaw bokk na ci ñi jëkk a dugg ci mouvement scout yi nag mooy ay ndaw yoo xam ne ñoom école yi ñoo leen di doon tàggat ci tumuranke ci amal njariñ sa askan. Scout dafa doon mooy ñi nga xam ne xale yi dañ leen doon bàyyi ñuy dem ci àll bi naan leen nag yéen a ngi noonu ak kii bi fexe leen daal ba fa ngeen di nekk ngeen mën fa nekk te tàmm tumuranke tàmm am pexe di def ay pexe daal ci yar ba la bokk te nag soo ci bokkee dañ lay dàkkantelee benn turu rabu àll Amadou Mahtar Mbow nag kii lañ ko dàkkantelee jaar bu njaxlaf moom nag fi ñu koy njëkkee ràññee moom jàngalekat la woon fi ñu koy njëkkee ràññee mooy ba muy dugg ci politique bi PRA Sénégal mooy kuréel bi nga xam ne ñoom bi ñuy jublu si indépendance yi ay 56 57 yooyu ñoom dañu ne Sénégal day jël indépendance Amadou Mahtar Mbow nag moo fi njëkk a nekk 1957 bi ñu voté loi cadre bi moo fi njëkk a nekk ministre de l'éducation nationale après nag bi ñu ne dañuy dem référendum bi fi général de Gaulle doon woote 58 ca la féewaloo ñoom Senghor ak Mamadou Dia ndaxte ñoom dañu voté waaw ànd ak France moom mu voté lànk ne non la voté dafa bañ ne ñun dañu soxla suñu indépendance ci saa si ca la féewale ak ñoom juboon ak Senghor nag ay 1966 65 66 boobu diggante Senghor ak Mamadou Dia yàqu na ba ñu changé constitution bi en 63 moom ca la nekkee ministre de l'éducation nationale moom nag 66 67 moom moo janoo nag étudiants yi bi ñuy naan dañuy wàññi bourse yi ba xëccoo bi am ba xale yi mujj grève mooy grève bu metti bi mai 68 ca booba nag xale yi xam naa daal di ci mouvement beeg yooyu ci lañ ko jëlee moom foofu ministère de l'éducation nationale yóbbu ko ministère de la culture fa la toog ba 1970 bi mu nekkee ministre nag moom moo doon demal Sénégal UNESCO mujj gi sax mu nekk fa kilifa groupe africain yeeg yooyu mooy pays africain yi ba bi mu génnee ci gouvernement bi 70 ca la tàmbalee nag dugg UNESCO nekk fa sous-directeur ba 1974 ñu fal ko fa directeur général moom nag mooy ci système des Nations Unies mooy ay ONU ay yooyu mooy njëkk a nekk africain nit ku ñuul bi ñu def directeur général wu organisme des Nations Unies UNESCO moom nag def na fa jaloore benn bi ñuy gën a ràññee ci li gën a fës ci liggéeyam mooy dafa bi mu fa nekkee dafa ne jaloore Afrique histoire Afrique tubaab yi ñoo ko mës a bind mu ne nag moom dafa bëgg nit ñu ñuul africain ci seen bopp bind seen histoire ci la UNESCO ca la ko financé mooy professeur Joseph Kizerbo nga xam ne moom
voltaïque la mooy ñi ñuy woowee Burkina Faso ki ñu ràññewoon la ci wàllu woowu ak Cheikh Anta Diop mi bu Sénégal nga xam ne moom tam dañ ko ràññee ci wàllu histoire Afrique àddina bi yëpp ñooñu daal ak ñeneen ay africains ñoom ñoo bind histoire générale de l'Afrique loolu ci li ñu gën a ràññee ci liggéeyu Makhtar Mbow la. beneen bi nga xam ne nag indi na coow boo xam ne ak xëccoo mooy bi jamonoy ay internet commencé ak yooyu li ñu doon waaye autoroute de l'information xam-xam bi war a tas ci àddina bi ak kii bi jokkalante bi mu ne moom dafay xeex pour ndaxte dëkk yi am doole yi am koom-koom bu dëgër ñoom ñooy faral di wax ak di jottali xibaar yi yeneen dëkk yi nga xam ne kon seen xam-xam ak seen mënin ak lu ne la ñuy jaayee doole mu ne moom nag dafa doon xeex pour que ñu weccoo ñu wëlbati ko ndax dem ak dikk bi di demee fu ne muy jóge Afrique di dem ci dëkku tubaab yi muy jóge ci dëkku tubaab yi di ñëw Afrique xam-xam yi gën a tas gën a yomb ci ñëpp américains yi nag te kii dafa bëgg a wàññi suñu doole ci àddina bi xëccoog moom xëccoo mu dëgër ci bopp ba ñoom ñu gedd ne dootuñu génn UNESCO dootuñ te ñoom ñoo doon gën a jox xaalis UNESCO mais Makhtar Mbow moom dafa duloon koo xam ne dafa doon ragal ak jiitiin noonu la fa nekkee ba def fa 2 mandats ba génn daal di dem bi mu jëlee retraite am nag am na kii yu bëri yu mel ni ay waa Maroc woon nañ ko pour mu nekk seen académie royale ak yooyu ku nekk su woon na ko ci àddina bi moom daal daawoon na ki mais bi mu ñibbisee Sénégal dafa ñëw fekk daal réew mi Ablaye Wade ak nguuru Ablaye Wade di naxasal charte réew bi moom nag ca la ne nañu toogaat waxtaanee réew mi woo opposition bi yëpp li ñu doon wooye les assises nationales woo na sax ñoom Ablaye Wade ñu lànk Ablaye Wade boobu dafa ne ku fa dem sax def na la noonu waaye Makhtar Mbow mooy koo xam ne ragalul kenn mu sanc ay assises am ca la ñu ne nag opposition bi ku ci njël nguur gi ku ci wutu Ablaye Wade conclusion assise maanaam li ñu fa dogal moom ngay doxalee Macky Sall ci boppam ñëwoon na fa sax ba ne moom daal bokk na ci kii bi mais bi mu jëlee nguur gi daal nee na moom musul signé musul def dara musul ci kii daal mais li mu def mooy mu ne kon dañu sanc benn kuréel boo xam ne dina gëstuwaat suñu wàllu charte réew mooy CNRI commission nationale de recensement de réforme des institutions Amadou Makhtar Mbow la ko dénk mu doxal ko ba ñu def seen liggéey ak yëpp keroog ba ñuy yóbbu liggéey bi di ko jébbal Macky Sall dafa wane sax ñàkk teggin ndaxte bi ñu ko waxee ba di ko jox kii këyit ba téere bi mu ne waaw man daal lii dinaa ci xool li ma ci soxla li si des daal ma sànni ko ñàkkal ko teggin daal Makhtar Mbow nag moom ci li ñu ràññee ba muy ndaw ba bu muy noppalu dafa xeex ngir nit jëmmi nit ak yelleefam xeex na ngir Afrique ak li ñu doon woowee tiers monde maanaam dëkk yi néew doole moom dafa doon dooleel dëkk yi nga xam ne àddina bi daf leen néewaloon doole xeex na tam pour suñu charte réew ñu dëgëral ko ba nga xam ne kenn ko mën na saxal xeex na ko xeex ba keroog muy sàngoo suuf moom ba muy yilif séenéer yi boobu mag la yaram bi neexul torop waaye kenn mënalu koon dara dañuy wax ba sonn ay mbokkam dañuy tiit sax naan waa moom góor gi mbaa mu ngi noppalu kook yooyu mais moom mënoon na fa nekk yendu fa di liggéey ba mujj gi ay waa këram ñooy woote naan nee leen arrêté leen di ndax moom mag la ak yooyu mais moom noonu la meloon dafa dëgëroon
te dafa sawaroon ci liggéey bi xam naa looloo taxoon ñu dànkantal ko jaar bu jaxlaf moom nag noppalu ko na te wax dëgg yàlla Sénégal ñàkk na doomam ji ci ñi gën a ràññee ci àddina bi su loolu weesoo nag ñu jublu ci suñu gaay yi fii nga xam ne ci tojaange lañ dëkk bi jiitu mooy kii président Bassirou Diomaye Faye moom ba mu tasee assemblée ba pare nga xam ne fi mu nekk nii ñaari ayu bés a ngi Sénégal amul kuy wutu président su dara xewal waaye loolu terewul nelaw kenn moom sax daf ci boole dem kii Nations Unies mooy assemblée générale wu kuréelu àddina bi yëpp def fa discours man nag mu ànd ak Mimi Touré seen nañ daal ci délégation bi Mimi Touré moo ko dar ak suñu ministre bi kii naan moom yax bu rëy la gros calibre kii Yacine Fall man nag dafa dalul sama xel ndaxte moom saa yu ko journaliste yi wëree ba mu naan Sénégal dafa soxla ay kii ma naan nañ fexe rek ba bu mu fa weerati suñu waa dëkk naan ay ñun dañuy naan café dañoo bëgg a pompiteer rek yooyu moom vraiment nañ dimbali ñoom daal ñu nga fa foog naa semaine bi kii Bassirou Diomaye Faye def na fa discours gaa yaa ngi naan wax na kii ak bref xam nga fii moom soo nekkee ci nguur loo def ñu tàccu la fii nag ci Ndakaaru dañ doon waajal ubbite école bi Ousmane Sonko premier ministre bi moom tam def na mëninam moom daal ca réunion ba nee na école yi nga xam ne nag dañu nguur gi dafa leen yàgg seetaan ñuy def leen neex di fel suñuy diineek yooyu dina ci jóg moom daal mu ngi delloo wax ci ca fa mu nekkoon mooy waxi xale yi nekkoon gendarme te newoon ñoom du ñu nuyoo góor dañuy kaaloo dañuy musóoroo yooyu la fi indiwaat jàngu bi nag tontu na ko jàngu bi nga xam ne dafa bari kersa tontu na ko tontu bu xaw a dëgër nag ne ko yow sa liggéey ñun d'abord tiituñu kenn ndax ci yàlla la ñu wéer lépp benn ñaar sa liggéey du nekk fii di dàggasante ak ñun mooy nga toppatoo problème sénégalais xam ngeen jàngu bi su demee bay def loolu nga xam ne ñoom fii mu nekk nii naruñ ko bàyyil dara bon bi leen lu weesoo nag ñu yegg si ci li jot a xew mooy bi ñu tasee assemblée nationale bi dañ ci boole ne élection yi le 17 novembre dañ koy def pour assemblée législative loolu nag indi na jaxasoo li ñu seetlu mooy ndekete waa Pastef juillet maanaam balaa nawet bi tàmbali yëgoon nañ ne 12 septembre dañuy tas assemblée te ci ñetti weer war nañu def kii bi remplacer député yi kon ñoom ca boobu dañuy waajal seen ay investiture maanaam daal tànn ñi nga xam ne ñoom la ñuy yóbbu ci élection yi léegi nag bi ñuy ko yéexee yëgal waa Sénégal ñëpp ngi tàmbalee nag di seet nooy fase say kii ki ñu foogoon ne nag dafay nelaw ak di yeewu mooy Amadou Ba nekkee moom nelawul toogul waaye nag xam naa daf ko doon dox guddi ndaxte bi mu ne salaamaaleykum ne ñun dañuy dem élection législative yi di ñëw lii toppoon Macky Sall daaw daal moo ko topp ren ay maire ak ay ñi nekkoon benn bokk yaakaar ñëpp a fàq wuti ko am na ci ku mu xëccaale ci wax ji muy Madiambal nag danañ ko yedd nee na day politique tey wax naa ba sonn bu dëgër ci bopp moom ak waa PS ak waa AFP ñoom Moustapha Niass ñoom ñoo nar a longo ak yeneen ñi nga xam ne dañu ne ñoom ñooy waa gauche ñoom ñoo nar a ànd def benn kuréel ne dañuy dem élection beneen kuréel bi mooy ñoom ñi nga xam ne daal niñ leen di wooye ci sama ni ma leen ràññee mooy pànk yi mooy ñoom Barthélémy Diaz ak ñoom Bougane Gueye Dany yooyu dafa am ñoo xam ne
ay ndaw lañu ay pànk lañu ñoom dañuy dàggasante ak ñoom Ousmane Sonko seen ay moroom lañu ñooñu tam fas nañu seen kii coalition fas yéene dem ci élection yi bon bi ñu ràññee nee nañu pratiquement ñeent fukk ak lu topp ci coalition nee nañu dañuy dem élection ndaxte li taxoon yëf yi di yem mooy élection dañ doon faral di def ay parrainage ak ay caution yu tàng mais nee nañu yoon may na élection yi nga xam ne anticipé la maanaam balaa seen diir di jot ñu tas assemblée su ñuy demaat élection parrainage du am te dañuy jëlaat caution ba fa nekkoon moo tax fi mu nekk nii ñeent fukk ak lu topp ñoo ci kii beneen bi ci topp nag mooy Ousmane Sonko dafa ne moom coalition Diomaye bi demoon présidentielle moom tas na ko nee na léegi ku bëgg a bokk ci listam Pastef ngay wuyoo loolu nag dafay indi ne turu Diomaye ci boppam lay bëgg nit ñi fàtte ko ndaxte Pastef soo ko tuddee Ousmane Sonko ngay jàppale te loolu mooy ñi doon jàppale Diomaye soo leen bëggee dugg ci assemblée nationale bi soo leen bëggee bokk fii mu nekk nii Pastef ngeen di wuyoo te moom ngeen di liggéeyee loolu nag xaw ma naka la koy Diomaye di déggee ak ñu koy gisee waaye mel na ni daal mu ngi dindi turam ci coow li. ca boobu nag bi ñu defee li ñuy def maanaam bàyyi ba mu des ay fukki fan wala fukki fan ak lu topp pour mën a yóbbu coalition yi dañu foog ne nag ci opposition bi xëy na am na ci ñoo xam ne dañuy yàgg politique tey xamoon nañ ne suñu ñëwee ba le 12 septembre dañuy tas assemblée kon ñoom waajal nañ ko balaa ñu leen di ko wax donc fi mu nekk nii am na ñoo xam ne xëy na bett na leen mais am na ñi nga xam ne dañoo yàgg politique waajal nañ ko seen bopp léegi nag ñun ni ñu ko gisee ndaxte fi mu nekk nii kenn narul may sa moroom dara élection yi di ñëw ndaxte ñi ci bare dañ ciy def seen bakken ñi toog fi mu nekk nii te bëgg ñu dolli leen maanaam mooy waa kër Ousmane Sonko yi suñu jëlul majorité bi dañuy dellu fa ñu nekkoon maanaam ci opposition bi te comme fi mu nekk nii ña ngay tàmbali di dóore ndaxte soo leen seetloo tàmbali nañ nag ku mel ni Lat Diop def nañ ko ci kaso bi ne da nga sàcc ku mel ni Jérôme Bandiaky moo doon garde du corps Macky Sall jël nañ ko nee na daal am na ay fetal ak ay documents yoo xam ne ki na jël def ci kaso bi te Ousmane Sonko newoon na ñii di lappi su élection yi jotee dinañ tal leneen lu dul naan dañuy dem élection ndaxte dañu nar a jóg ci ñoom fan yi nee na Macky Sall ci boppam yi fi jot a am yëpp war nañ ko woo seet ndax moom responsabilité bi mu am ak Macky Sall nag li ko desee ci militant ndaxte ñu bare daw nañu bi ñu amee tànk mooy ñi fekki nañu Amadou Ba ñenn ñi nag fekki nañu ñoom Ousmane Sonko li fa des nag ñoom yaakaar nañu ne suñu longoog PDS maanaam waa kër Karim Wade yi longoog Idrissa Seck réew mi ak Abdoulaye Baldé UCS xëy na mooy waa kër Abdoulaye Wade yi xëy na dinañu mën dellu ci téyaat nguur gi li ma ci jaaxal nag mooy PDS APR toj na benn bokk yaakaar moom Amadou Ba la faral PDS am na ñi fippu ne ñoom ànduñ ci loolu mooy ñoom kii Wade Doudou Wade ak ñoo xam ne ràññee nañ leen ci wàllu PDS moo tax xam naa ne li ñu mënoon daal war na wàññeeku ñooñu ñëpp nag ci ñoom seen bakken lañ ciy def ndaxte ñoom Ousmane Sonko ñi tàmbalee dóore suñu wàccee ñiy yéeg dinañu seet naka la ñuy lijjantee seen ay problème ñoom Ousmane Sonko suñu toogee nar fi nekkaat juróomi at xam naa ne li ñu tàmbali di karwaas danañ ko yokk
moo tax daal li nar a ñëw nar na ñaaw torop li ma ci seetlu nag mooy Amadou Mahtar Mbow bi nga xam ne lu kilifa la woon te jéem na defar Sénégal ci lu rafet ci lu gën ci ñun narul fekkee yu ñaawee noonu te loolu xëy na yàlla moo ko baaxee ñu teg loolu foofu laay tegee waxtaan bi ba beneen yoon.